asalaamaaleykum kër ga Yacine seen doom mooy wax ak yéen patriote de dernier degré bi xeex jotee la ñu wàcc di xeex bu jusqu'à présent ñu ngi xeex di sensibiliser lu nekk dem nañ fa lu nekk dal nañu waaye dara ñu jàpp rek taw ba Yacine kese mais jingili jeune jingili yëpp ay patriote lañ loolu il faut que ngeen xam ko jeune patriote lañ man xam naa ci dara léegi nag daa am lu xew yi li xew mooy jëf te Pastef wax dëgg yàlla parti la boo xam ne nii nekkatu fi di wax di def politicien mais day ñëw pour dafa ay priorité la nag jingili soxla ko li ci njëkk mooy priorité bi parce que damay ñëw rek prononcé waat si gars yi wax nañ ko mais dama si jaaraat rek première bi mooy électricité ñeenti waxtu ngiroo bu ñoo jàll donc xam nga loolu kenn du ma ko nettali man maa ko dund gisal ko sama bopp donc bu bañ a delluwaat si lépp dañ leen di xamal ne jafe-jafe commune Nioro Alassane Tall xam nañ ko leneen li ci tegu mooy bu soobee yàlla bu ñu falee député man Ansoumana Sarr